أبو يرزق يا ملكي لتوهب لي واسكن على في أجل عاجلا بمشي محمد حتى أقوم بالله كما يسلك وعيت وحمني وقني على الوراء وقلت سمسك كالسماء والأراضي والهواء بأن شارك القديم صلى الله عليه حسن بن محمد الله وعلى آله وصحبه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والمدرسة الخديمية يلين زيارة المدرسة الخديمية تيوي يلين زيارة waaye man seetaan nañ ci adduna bi xam naa ñi ngi waat irhaabil umda maa umdallah wa bàyyi léegi kon mën a sa wax irhaabil bil al umda xam naa ñi kon ñi ngi ci page 14 wala 15 boobu société irshadiya pratiquement moom suma xadim yi foofu li fi gëstu mooy personnalité yi nga xam ne personnage yi nga xam ne dana figuré wu ci xaatu si ci xadim ma ne inna kitaaban al umda fi nasril xidma al aliyat wal mahawir al idéologie al badila moom téere bi ci boobu ma ne xiina yaqra'u fikr al ifriqi al islami القرون الحادي عشر والرابع عشر الهجري بدي جانغات pensée africaine pensée islamique africaine ci 11e siècle ak 14e siècle ci gàddaay yi lim ci jublu ca loola mooy innama yahdifu ila tajdiyatil xubaar ani durari wala al kaamina lu xaarite saqafiya li gën a saxra lam ci jublu mooy dafa bëgg a fëgg pënd bi mu doon mbell wurus yi nga xam ne moo nekkoon ci carte culturelle bu sud saxaar yi mooy saxra mu ne kon wa sawfa natataraqu nag ila shakhsiyatin hamma wa fa'ila wa mu'assira fi haka saqafiyya bi dalika danañ jàngat ay personnalité yoo xam ne ñoom ñu actif lañu woon jeexital lañu woon ci mouvement culturel bi amoon ci boobu waxtu luñ ci jublu kitaab boo xam ne lu jublu ci loolu amaleen fii bu soxla bu njëriñ dafa bëgg beneen fajar bu bees juddu awalu sax ci nal tax bi yaa fii xel kitaab personnage bi ñu njëkk a jot ci téere bi koo mu jël luwaas bi ya Cheikh Moussa bi al-Fouki bi nga xam ne moo doon yeesal jamono kon mooy ci Sénégal kon ndax gars yi ne ñoom mën ngeen di jël mën naa nekk borom soo ko na tataraqu ko yow jàlla ila Cheikhul Khadim danañ wàcc ci Cheikhul Khadim wa tawlibatul xaada al axraar nga xam ne mooy synthèse leadership boobu ñi nga xam ne ñoom ay leader indépendant kon parce que man naka taraxul yow jaaree ila Cheikh Khadim wa tawlibatul xaada al axraar nga xam ne Sëñ Tuubaa synthèse la ci leadership boobu nga xam ne ñoom ay leader indépendant ka xalqatil mustaa nga xam ne mooy béréb diggante waka dalika sanaqiku mu ne yatan lañ taxaw as ndiir ngir bu ñu yeewu si kàddu yi bidaaya kooku personnage la bu ne suma kañ la judd loolu am nañ ci ay coow am na ci ca Mauritanie ca Sénégal li ahmiyati xel an-nihaajiya méthodiquement dafa am solo lool ndax mooy lay wane asal fi mu dëgg-dëgg ndax li ñuy wax murid dara la wala daal ab bànqaas bi kii wér am na ñaama la wala aw xob ci ba jubil mën dóoriya
نحاول دراسة البنية النفسية للوعي العاكس لمجالات الأمور فوق دanañ jéem a jàngat wala sa taxte usul الجديد غير خط عقبات التي obstacle yi nga xam ne mooy gàllankoor nit ba du mën a gis dëgg-dëgg bi ni mu amee waaye xiraatun istiksaafiya moom lecture la boo xam ne dafa bëgg a découvrir maanaam léegi thème bi muy gëstu donc lu ma ji ilal xadar samadaaniya yaakaar naa foofu ci ilal xadar samadaaniya mu xaayul wuqufa alal asaaliil xadiimiyya bi sulukil irfaani ataba ilal muntaha foofu li ñu bëgg a xool mooy suñu tubaab ni mu rëddee ne fii la jaar wala fii la bëgg ñu jaar ca suuf ci mystique am mystique yu bari waaw nga ne mystique bu kii la bu sunnaa bu yomb daal boo xam ne bu xel ma ne kon ci bi tawxiid irfaani yi mu assilu tawxiid suluki mu assas ak tawxiid kalaami yi ci tawxiid irfaani yi boobu assurance beneen la boo xam ne danañ ko jéem a jàngat tawxiid suluki yi tawxiid boo xam ne nit da koy dund day feeñ ci ak dundam ci cër yi ci dox bi ci wax ji ci jëf ji nga xam ne loola nag moom ñu ko tabaxee ci ilmul kalaam théologie boo xamante ne jàngal nañ ba gis nga lii moom maanaa léegi xam na wala dëppul ak sunna li bal waratif mafhumi tawxiid ka manzuurin lisaa'il fardi wal mujtama tawxiid irfaani li ñu ci jublu dañoo bëgg a andi ne kat tawxiid irfaani day tawxiid ci boom day dafa ñëw ngir réformer nit baaxal ko jagal ko wala mu tamaat jagal société bi bu dee fii ba sabari jihaad nadrusu bi mawduu'iyya rubbama li ru'yal xadimiyya bi maanaam jihaad iskaaliyatihi al-mihwariyya fii ba sabari jihaad danañ jéem a jàngat boo xamante ne jàngat la bu tegu ci mu xel boo xam ne amul ak parparloo ci dara man kon bu falsafatul al jihaad nadrusu bi mawdu'iyyatin rubbama kon daal ci fasul jihaad lu Cheikh Xadim dañ jéem a jàngat jëmwel Xadim yi li maanaam jihaad ban gisee la suñu tubaab yi am ci jihaad man naa am boo xamante ne daal dana yor maanaam iskaaliyatihi al-mihwariyya ak it léeg-léeg yi nga xam ne am na ci maanaam mooy jëkkandu ne maa ahwajanaa ila haadihi ruyal arrasina fi haadaa al-asr ar-rasin lan moo nu gën a soxlaal ci bii gisin bu dal jamono ji nga xam ne da critique la ma ne ci wàllu xidmati te mooy lubbul kitaab wa idaaratul masuwaati yi xidma bi bu ci accès personnage boobu naaridu nasriyata Cheikh al Xadim fil xilaafa al xilaafa dëgg-dëgg ci islam bi maanaam introduire épistémologie climat yooyu moom dañ koy bàyyi philosophie wax yi al mas'uuliyatu al uzmaa al mulqaa ala aatiqi al insaan ka mustaaqbal bil amal yuqal min hadiyi al qur'aaniyya al mutlaqa foofu dañ fiy jàngat xalifatullahi fii ardi yàlla da ko gàcc benn responsabilité boo xamante ne koy ñëwal dundal ma suuf si ma sàmmal ko biir coloniser ma suuf si colonisation boo xamante ne ni ko alxuraan rëddi la ma ne nag waxi badilatun lil idéologiyaat al mutasaari'a lil istissaari ala sultati wal maal moom day nekk loo xamante ne alternative boo xamante ne day wot ci idéologiyaat yi xalaat yi nga xamante ne dañuy jéem xëccoo ngir bëgg a ak i moo alal ji ak poids bi yaakaar naa ci corona fekk na ci ba France ba bëgg a jënd ca ay masque ca Chine ci aéroport ba la Amérique
yónnee ndaw moom ne ko mën naa la na ko jëndee 300% ba si jaay ko loolu xam nga bu doon xidma la loolu comme Amérique du ko xalaat Chine bi du xalaat jaay ko Amérique doon am waa kabati mu xaraati asama xam ne léegi ji ñooñu nga xam ne dañoo bëgg ak moo lépp noonu ko Donald Trump waxoon ne léegi aaye nañu nit ñu jaay ak masque wala jumtukaay yooyu ñu fajee corona bitim réew loolu doon xet na kon du ci am nga xam ne loola ñu bëgg koo def conduite boo xamante ne dañu yóbbu ci texe mooy texe tey ëllëg sans abosement allati hiya amalu kulli sharaia min laduni Adama alayhi salaam ila Muhammad alayhi salaatu wa salaam Adama ko ci yéen alayhi salaam alayhi salaam ñoom ñëpp loolu moo dem si yitte adduna neex alaxira neex ma ne nag ci nihaaya sanati bi namaasija hayya ci mujj téere bi dinañ jéem a indi ay modèle yoo xam ne yu xaawal tatbiix na seen kanam dina jéem a appliquer te théorie bi ñu waxee alxadiyya fi ardil waaqi loolu la ma ko jéem a dund rek réellement waaye nag xasabal imkaanaat mu taxaw waaye nag kenn tolaay jumtukaay yi am ka Cheikh Mouhamadou Moustapha dañu andi Cheikh Mouhamadou Moustapha asubhil basit Cheikh Saalih tawlifatul xaada wala boog tawlifatul alxulafa Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo lay indil moom dëgg-dëgg ruug xidma alwalama Cheikh Mbacké Bousso mi lay indil ab suufi scientifique alamal al anthropologie alam siyaat ci ànd bi yëpp xanaa moo lay indil scientifique boo xam ne suuf yi la ma ne nag ci malaaxiq yi annexe yi dañ ci fekk fiqul werd ka ruuxin li falsafati xidma fiqul werd wi werd mooy ruux xidma murit bi daa war a werd dafa war a di sikkar yàlla ni muy jàngee alxuraan dañuy xasida dafa war a sikkar yàlla tur yàlla moom bokkut ak lenn xasaay yi mi ngi koy xasaay yi mi ngi koy leeral ne sikkar tur yàlla gën a foor jàng alxuraan da lay yóbbu ci ay piste yu wóote te tur yàlla moom da lay fixé fenn kon wit maxus kon dañ ko andi mu sa xam yéen texam ya danañ leen andi fiq ba laaj yi yaakaar naa yëpp rek ñu war a laaj rek mel na ne li ci ëpp ñëw na ñu ko suñu tubaab bi xëy na wax suñu tubaab nag saa su kenn waxee wax suñu tubaab bi bu ko rekal arba'uun al xadis yi suñu tubaab def na ñeent fukki xadis yoo xam ne da ko def ab téere da ko indi ma ne loolu ak ci tooxi naa ca jaanib bi ixbaar yi dañu wan suñu tubaab leen ixbaar yi fatin suñu tubaab bu dee tànn ci yi nga xam ne dañ ak mokk rek la ñu tànn ci taarix ñu tànn ci turaas ci démb ci sunna nga gis tànn gi fan la ko jëmee maanaam dund ko ruu gi dund ko société bi nan la koy ràbbay Seex Seydi Xaadim bi al-arba'uun Xaadim yi kon war naa am gone gu jóg jàngat ko suñu tubaab misaal tey méngale ko rek arba'uun xadiis bu Nawawi al-imaam Nawawi rahimahullah ba xam ñoom si kenn ko rek sëfal si borom la kon fi si diraasa al-xafriya danañ am boo xam ne diraasa al-xafriya boo xam ne danañ ci gëstu xasida googu nga xam ne Paul Marty moo ko askanale Sëriñ Tuubaa te muy Saar Naaw ni ko professeur Sëriñ Xaadim Mbakke Ibrahima waxee ne xasida garab yi arab yi neexul waaw ku xam Sëriñ Tuubaa arab yi ni mu kawee ak yi arab yi ni mu kawee ak yi Sëriñ Tuubaa ma nga ca réalisation yi kon nag lay waxee ci mujj gi nga
xaarima sa wanaqim ala hadi kitab lan la téere bi jub otul xat yi lan mooy teesam daaxi li leen di xat donc misaal xidma lan mooy yi xam ne mën naa gàllankoor xidma boo jële jiitiha idéologie xidma bi pour buñ ko bëggoon a appliquer ma ne ci mujj it danañ fi indi ay maxtutaat ay miski yoo xam ne danañ wax Sëñ Tuubaa personnalité boobu ñu mu jéggi woon réewam dem ba Makka ak Madina dañu indi archive yooyu xam ne yooya jombul maa ngi koy kilifa yi ko ci wan koo wan ci kilifa yi day wax ne kat xanaa day mi ngi soog a ñëw ci ab téere ñëpp man cee bokk yam yaakaar naa loolu lu am solo la nga xamante ne kenn fi ñu toll ñëpp danañ mën a daal di am archive bi maa ngi koy wax Sidi Ahmed si moom si ñoom li koy wér xam ne loolu moom ko am xanaa ko am téere bi naaj ba tey nag xam naa ne yëngutu yi adduna ji moo tax ba tey sax yéen a waaye incha allah moo ba jël doon fexe ba yëg ko ci am na solo moom it waaw kon loola kon téere bàngoo kon danañ wane Sëñ Tuubaa ca Liban Cheikh yi gis fa la ba xam ne moom ak moom borom karamatu awliya seen diggante dañuy wax Sëñ Tuubaa ñi nga xam ne pas-pasam ñu ngi ko bindee moom rek ko ndax borom xam-xam yi daañu ko indi ne ne sa pas-pas nangam la bu ëllëgee borom xam-xam yi ku bëgg sa pas-pas du sonn ko yaakaar na kon ak nag waa réewum yan seedal lu ne lañu am ci moom mel ne ko mel ne alxaj mel si ak ñoom kon daal daa mel ne comme téere ba kon biir xam bi ko am la kon albaraka xëy xadimiya kon ñu leen di siyaare ak am sax bi TV foo nu waaye di mën di seetaan ci ceeb bi kon kooru jàmm yàlla may koor suñu bopp la muy koor bu ñuy fërënde boo xam ne wala jaxtal fitra boobu saw